kon mbokk yi ñu ko àndee ak yéen soo ba léegi rek lépp jëm ci liggéey bi rek tey ñu ngi ñëwoon ci waañ wi ànd feeg jëwriñ Yaay Fall yi muy soxna Sidi Gaye Wade ñu fas yéene ànd ak moom dénk ko suñu micro mu wax ñu maanaam. salaamaaleykum wa rahmatulahi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo di siyaare bu baax a baax waaw bis bi moom ku ne gis na tey ni mu mel sant sëñ Tuubaa rek li sëñ Mor Diagne di faral di wax rek bis moom bu ca jëf teewee daanaka wax ja amatu ca solo ku ne gis na waa dëkk bi tey nit ñëwee xéewal yi saawaan na baawaan na lépp ñëw na te dara waralu ko lu may Serigne Touba sëñ Mor Diagne Serigne Touba kese la kon nag fi ñu tegoon suñu tànk mun ko teggi mooy suñu yaakaar tey di suñu yaakaar yi ëllëg Diagne ñaar yàlla na fi yàgg te wér bis bi nag mi ngi nii lii ku mu doy dara du la doy ñu ngi woo soxna yëpp di woo Baye Fall yëpp ku duggagul woon ñëwal képp ku fooy mën a nekk te duggagoo woon rek ñu ngi lay xaar jërëjëf Serigne Bamba jërëjëf Serigne Touba. waaw kon mu nekkoon soxna Sidi Gaye Wade ni mu ko waxee rek noonu la demee képp koo kuy lii rek sa xol dana set lool ndax boo xoolee berne yi nga xamante ne si andi nañu ko ci kër sëñ bi ak li nga xam toog nañu ko kër sëñ bi lépp ñu ko doon def génnul waa dëkk lépp waa dëkk bi ngir gan ñi nga xamante si ñoo teew ci bis bi kon appel bu soxna Sidi Gaye Wade lu am solo la wax mooy képp koo xam bokk ko ci Yaay Fall gi mi ngi la ci woo nga ñëw dugal sa loxo ndax ku gis lii kat xam ne lii sëñ Touba kese la sëñ Touba kese liggéeyu sëñ Touba daal ku ñu ci woo yaakaar naa dañ laa bëgg a dem kon ginnaaw ban jógee ci jëwriñ soxna Sidi Gaye ñëw jëwriñ Ndiaye Fall kon ñu ñëw ci soxna Maguette Ndiaye moom it mu yëkkati ci ay kàddu ngir bis bi ni ci taxawee ba mu taaroon ni ndax bañ ko dalee waaj yàgg na waaye mën na ne li mi ngi ci bis bi daal yaakaar naa lépp jaar na yoon kon ñu lépp suñu micro mu wax ñu lan lan yan programme lan teg ba bis bi mën a jaar ni rafet na. waa asalaamaaleykum waa SK TV ñu ngi leen di ziare bu baax ci liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne yéen koy taxawee ci dëkk bi ñu ngi leen ciy ñaanal suñu borom defal leen ci gudd fan ko ànd ak wér ci barke Seexul Xadim yàlla na liggéey bi yokk te jëm kanam ci barke Serigne Touba bis bi nag tey moom muy bisu mbégte di bisu sant Serigne Touba ñu àndale koog sëñ Mor Diagne mu ne day sant Serigne Touba ñu ànd koog moom di ko santale Serigne Touba muy jëmm ju baax nag di sëñ Mor jëmm ju bëgg lu baax nag boo xoolee nii ci lu baax rek ci la ñuy woo ci la ñuy jàppale tamit tey boo xoolee xeeti bernde yi fi ñëw nga xam ne liggéey Serigne Touba rek moo neex te sëñ Mor daf ñoo woo ci liggéey Serigne Touba woowu ñu ci kaay la ñu def leneen kaay la ñu ànd ñu liggéey Serigne Touba lan woo bis bi nag biñ ko dalee waaj ba léegi daaw lan mën nañ ne daaw biñ cantee cant gi lan ko commencé woon di ko waaj ba tey ji ñu egg fii kon ñu ngi waajalaat déwén man nañ na tey jàll na sax déwén la ñuy waajalaat bis bi macha allah neex na yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam waaw Njaañ gépp a ci jàpp axlu Njaañ gépp a ci jàpp waa diaspora bi ñu ngi leen di beral ak cant ak ngërëm ndax xam ne ñoom it nekkuñu fi de waaye seen lépp ñëw na waaw kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal lépp luñ fi ñàkk rek lépp luñ fi sonn rek yàlla na ko suñu borom boole ñu nag ñoom ñu bokk ko ci barke Serigne Touba kontaan nañ trop Yaay Fall yeeg Baye Fall yeeg ñëpp nag kenn ku ne daal ñàkk wi nga ciy def ngir jëmi Serigne Touba rek ta tax yàlla na la ko Serigne Touba fayal boppam te bàyyi ñu sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim mu yàgg fi lool te wér ndax bu fi yàggee te wér rek li mu bëgg ci Njaañ bu soobee Serigne Touba kaw ca kanam rek jërëjëf. waaw jërëjëf soxna Maguette kon dañuy jox jeneen jëwriñ rek suñu yaay soxna Diop moom it mu yëkkati ci kàddu. waaw asalaamaaleykum yéen waa daayira Jaalibatu soppee Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim man soxna Diop bu section maa ngi leen nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sama nuyu ak sama siyaare fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit suñu yaakaar Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim di ko ñaanal Diagne mi yàgg fi lool Diagne ci ànd ko wér ba liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene mu di ko liggéey Seexul Xaadim suñu borom sàmm ko aar ko bàyyi ko comme xelam comme liggéey ko ni mu ko bëgg suñu borom defal ko ci lu kawe njort dem ànd ko julli ak soppe ñëpp rek ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi ak ànd ko wér te bu luñ ci def ren rek bu déwénee suñu borom defal ñu xéwal kuñ ci def lu ko kawe lii ñu ci def ren kenn ku ne boo seen bis bi yow yaa koy defal sa bopp ndax sëñ Mor jaral nañu ko ndax def na ci ñun loo xam ne mënuñu ko suñu bopp kon nag dañuy ñaan yéen seen taxawaay yéen yàlla na yàgg lool ngeen di yàgg ànd ak moom sëñ Mor Diagne yàlla nañu ko fi yàlla bàyyi yàlla na ko cap seexlu bam liggéey Seexul Xaadim bi daal ni mu ko bëggee ànd ak waa Njaañ ak ñu wër Njaañ lépp suñu borom bàyyi ko fi bàyyi ko comme xelam
bàyyi koog sagoom ba mu àggale ni mu bëggee ci daraja yàlla ak yonent bi barke Serigne Touba ni muy liggéeyee ñoo ngi koy ñaanal ñëpp di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral ba li mu yéene ci ëttu maam bu sell bi fas yéene koo liggéey ci ëttu maam Ndiaga Fatou Diagne bi yàlla na ko yàlla sàmm aar ko ba mu àggalee ko mu kalam aana ko yaay Fall nag yaay Fall yëpp a ngi ñoo ngi nuyu di siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax jërëjëf suñu yaay soxna Diop kon dañuy jox suñu yaay soxna Diop moom mu yëkkati ci kàddu ok asalaamaaleykum yéen waa daara ji maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di siyaar sëñ Mor Diagne suñu sëriñ suñu xarit di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram di siyaare ñëpp sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim ñun moom liggéeyal sëriñ Touba ak maam Cheikh rek moom lañ fi nekkee ñun yaay Fall képp ku ñu woo ci yoon sëriñ Touba ak maam Cheikh ñu wuy si la macha allah wax dëgg yàlla bu nu amee sax lu mat weer déggu la sax dalay woo di la neem ko mbaa yaa ngi ci jàmm loo nekk mu xam ko kon nit ku baax la dañ koy ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko Seera Fall defal ak Serigne Touba ak liggéey mu am ci barke Maam Borom Touba macha allah di gërëm ñëpp nag di tàllal sama loxo nag ci ndongal daara yi saabu yi bu leen ko fàtte ci daara yi weeru dee benn saabu yomb nag ñu liggéey la alxuraan ndax loolu rek moo ñu fi desee liggéey daal moo ñu fi desee ndax diggante fi ngay dund ak fi ngay demee moom benn la kon liggéey la alxuraan ndax mu takkee suñ tànki takk suñ loxoy kat boobaa liggéey dana jafe kon nag nañ def ci bàmmeel bala ñu cee defal salaam. waaw jërëjëf suñu yaay soxna Diaw waaw macha allah kàddu yi am na solo lool boo ngeen déggee ay kàddu mu xam ne moom it ku xalam set la war mënut a wax waaye leen wax soññe na soññe bu am solo muy li jëm ci saabu yi ndongo yi ñu bàyyi ci xel rek ndax alxuraan moom képp koo defal moom suñu borom moo lay fayal boppam waaw kon nag ñu bàyyi ci xel baax a baax ak jëwriñ seen Xaadim Tine moom nag xam ne si mooy jëwriñ waañ dafa def ci liggéey bu am solo boo ngeen gisee lii rek xam ne moom loxoom génn def na ci liggéey bu mucc ayib kon dañ koy dégg suñu micro mooy mu wax ñoom nu def ba lu taaru lii mën a am ci bis incha allah waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba lii ci yoonu murit wër na yem kenn nit kay mooy jombale boppam dara ci sëñ Touba waaye sëñ Touba moom liñ fàggu lépp ci àdduna defal nañu ba mu nee jërëjëf sëñ Touba nag damaa xam ne ki nga xam ne moo waral lii tey dajale fi mbooloo mi teraanga yu mel nii ñu mën koo togg gox-goxaan yi kenn ku ci nekk jaayante def lu mel nii ba lii mën a am nan na jërëjëf sëñ Touba waaye nan waxaat ndax ku dul sant yàlla def na ku dul sant nit doo sant yàlla sëñ Mor nañ ko jërëjëfal moom it ndax jërëjëf sëñ Touba lay saxoo waaye moom it nañ ko wax jërëjëfe Serigne Mor Diagne yàlla na fi yàgg te wér Xaadimul Xaadim ndax wootee liggéeyal sëñ Touba ci la nit ñi xam ne moom amu ci tànk caaxaan te nit ñi kenn mënu leen nax sëñ Mor dañoo xam ne daa tege ca yoon wa di liggéeyal sëñ Touba fii fi Njaañ moom la ñu yàlla tànnal indil nu ko ñu fas yéene ànd ak moom di xitma caaxaanu ci foowu ci lii mu def nii ci Njaañ bu fekkoon ne day caaxaan mbaa muy def neneen boo wootee kenn du ñëw kenn mënut a nax kenn waaye bëgg gi mu bëgg sëñ Touba topp gi mu topp sëñ Touba ak yaakaar gi mu yaakaar sëñ Touba ci la ko nit ñi toppee naw ko ba wootee kenn du ànd ak sa sago ñëpp ànd ak moom Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim yàlla na fi yàgg te wér yàlla na yàgg a woote yàlla nañ ko yàgg wuy si kenn ku ne xam na ne lii liggéey bu am solo la waaye ñu bañ commencé ak léegi kenn coowut kenn defu fi dara togg nañ ko nañ ko war a toggee ñi ngi nii te kenn ku ne xam na ne tàng na ñi ngi koy séddale te amul benn coow danañ ko séddale ba mu jeex te du am coow jox ko nit ñu lekk ko te du am coow ñu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi sant la ko sëñ Touba te du am coow Serigne Mor yàlla na fi yàgg te wér jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ Xaadim moom it ku dégg ay kàddu xam ne xol bu sedd rek la waxee kon dañoo taxaw ak yeneen jëwriñ muy sëriñ Jabel moom it ñu jox ko suñu leen si di siyaarewaat bu baax a baax di ñaanal Serigne Mor Diagne Xaadimul Xaadim suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te may ko tawféex te dolli ko tawféex wax dëgg yàlla ku gis lii xam ne liggéeyal Serigne Touba gëm sëñ Touba wóolu sëñ Touba rek mooy dëgg lii mu am lépp dara mayu ko lu dul liggéeyal Serigne Touba gëm sëñ Touba wóolu Serigne Touba ñu gis ko mu ne ci yoon woo xam ne ci Serigne Touba la jëm di dox wuti fa nun nit ñu topp ci ginnaawam fas yéene ànd ak moom te duñu depp duñu daay duñu dellu ginnaaw noo ngi koy ñaanal ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te lépp loo xam ne yéene na ko naal na ko ci liggéeyu Serigne Touba bii ak maamam yu baax yii suñu borom defal ko tawféex bu mat sëkk ba mu amee ko na mu ko bëggee ndax
bu nu yàggee ak moom rek ci kàttanu yàlla lépp lu nu bëgg ci dëkk bi lépp lu nu bëgg ci liggéeyal Serigne Touba danañ ko am ndax lii ku ne xam na ne lu tawféex la lu kawe la ndax ni mu ko gisee nii daanaka asakay li war a ñëw la ndax ku gis sëñ Mor démb gis ko tey xam ne kii saa su ne Serigne Touba nga koy dolli tawféex di ko dolli muy gën a yokk kon noo ngi ñaan yàlla na suñu borom gën a yokku xéwal yi gën a yokku tawféex yi ci barke Seydouna Mohamed barke Cheikhul Khadim noo ngi ñaanal ñëpp di balu àq ñëpp di baal ñëpp yàlla na suñu borom boole nu jéggal lu fi waay jëf ak nu mën a toll yàlla na ko suñu borom nangu te gërëm ko te defal la ci tawféex yu mag a mag ci barke Seydouna Mohamed jërëjëf. jërëjëf sëñ Jaber kaddu yi am na solo lool macha allah kon dama ànd ak yéen ci kanam incha allah